الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا di ànd ak moom alayhimu salaatu wassalaam di leen seere nekk karaama ci man di ma seere falahul hamdu wa shukru ala tawfiqil ittibaa bokk na ci mbóoti sama fàddu gi may gi ma saaboroom may lu mat juróom-ñaari karaama tey mu'jiza ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ba ca njëkk moo di damaa natoon samay noon njëkk may feeñ may ma itam xam-xam bu jugewul ci jàng yonent bi itam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka puukare woona mboolem yonent yi alayhimu salaatu wassalaam tumuranke gi ma tumuranke lu mat fukki at di ko liggéeyal liggéey bu sell sunu borom def na képp ku texe mu sopp ma sunu borom naagul na iblis ci man ak képp ku mu rëbb sunu borom def na malaaka yépp ñu sopp ma alayhimu salaam sunu borom def na mboolem jinne yi gëm sopp ma mboolem ñi nekk ay jullit ci ñoom ci sama jamono ci man lañu aju ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala wa fiya sab'u mu'jizatin lirrasul qad zaharat wa qablaha fustu bisul غلب بالمختار ربي للعدا قبل ظهوري لا ألاقي من عدا وهب لي ربي علما لم يكن من التعلم وجاءني بكل باه رسول الله كل الأنبياء عليهم أزكى سلام ربيا بغربة 10 سنين بقدم قالسة لذي الوجود والخدم يهبني لوجه ربي المعيد بغير بغض أبدا كل سعيد أيس ربي أبدا وهو المعين إبليس مني وكذا كل لعين يحبني ملائك الباخي الكريم لوجهه مع فلاه لا يريم خد ودني من آمنوا في الجن لوجه باق كان لي بالمن لولو مو في الجن من الجن لبغا وخنا ci beneen barab بيتعلق الذين أسلموا من جن عصري دون من لم يسلموا batay neena هب للذي قدمني إحسانا ملكا أو مسطورا أو إنسانا loolu mu wax xam la ne am na ñeneen ñu koy liggéeyal ñu dul nit ñi ak ci xalabali ila axiri yi gi mu wax na ca beneen barab muhammadun qad jaadali bil galabi wa kullu man jaawarahu lam yuglabi saadati baqiyatun bila salab wallahu jumlata idaahu li galab nee na ba tey lam yanhuni mubaaridu wa faydu rabbi baaridu iblisu laa yubaaridu jundal aziz al ahadi ak yeneen naka noonu li mu wax ci wahab ila axirihi ba tey nee na حفظت معصينة عن الدفاتر فلا تكن عن قدمتي بفاتر ساق إلي الله جملة العلوم نعم الكريم والخبير والعليم نضع من يفعل ما يشاء العلوم ويمنها لي بكونه العليم ناجاني الذي إلي قادا خيرا يسفي قلدي فانقادا من علي الله بالتعليم وجاهدا أهدي وذا علومي bëgg gi mu bëggoon jullit ñi ak bëgg gi ko jullit ñi bëggoon moom mbir la moo xam ne du aajowoo indi seere ndax day mbir mu ñëpp jàkkaar lool ci barik ay njariñam ci ñoom ci xam-xamam ak alalam ak i mbóotam ak i ñaanam danañu indi dara ci loolu ngir barkeelu am na fu muy ñaanal jullit ñëpp yu góor yi ak yu jigéen yi naan waxfir li kulli muminin wa mumina maghfiratan li kulli xayrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima maghfiratan taasimuhum min zalama waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maghfiratan lahum taqulul xasana ba tey wax na ci matlabu shifaa yi di ñaanal ñëpp ak wér ak mucc ci bàkkaari di tinu ñëpp ci yàlla tabaraka wa taala di ko wax seenug doye di wasfi jamii al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan naajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqidhum bi kusri zambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعف يظهر قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفضاهم لأقبه القبائه فلا تواقظهم بما لا ينقصك ولهم هب الذي لا ينفعك بتاي وخنا ci قصيدك فاستجاب لهم ربهم فرج بجاه المصطفى عن أمته يا مخرجا عبدك ذا من غمته اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل والسهب ذوي التجنب سلم بجاهه وجاههم معه أمته يا واحدا لي قمعا تفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين اكتب صفاء لجميع المحسنين
wal muhsinaati yaa waliyal muminin ila axirihi ak yu mel noonu yu bari lool yoo xam ne dañuy tegtale bëgg gu mu bëggal xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka li mu bëggal boppam. bu dee ñu baax ñi itam ñoom lay gën a sopp. mas naa koo dégg mu naan bi ma nekkee ci jamonoy waxambaane dama daan tànn ci giir gu nekk ab xarit bu may sopp ci sama xol. soppuk jegle mel na ni ma tànne ci bani daymaan muhammadul yadaaliyu boroom ak zahabul ibris. bu dee ci attandax muhammad fall ibnu mutaali. bu dee ci alxaajiyun ahmad ibnu muhammad boroom aljawharul munazam ak yeneen ci alquran. bokk na ci li mu ni nettali ci li gën a yéeme ci ak soppam jullit ñu baax ni lool. nee na bi ma nekkee ci géej gi ci tumranke gi daa am ci at mu ma dégg ne sunu mbokk ma muhammad sekk mi nu xam ci sëriñ lompañ ak sunu mbokk muhammad jóob mi nu xam ci majóob aram sëriñ fettu nasaraan yi dañu leen tumurankeel te xamuma fan lañu leen jëme. àdduna daal lëndëm ci man sama waxtu nëx ngir yërëm leen ndax bëgguma ñu leen di nattu ci luy nëxal seen tawhid wala mu koy rëkk. yàlla na ci yàlla musal. mu daal di toroxlu jëm ci sunu borom ci ñoom ñaar ne yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaaba almuslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka. ñaari bayit yi nag ñi ngi ci xasiid ak wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fi lardi. jombul bu ñu koy wax seenub xibaar da ko caa fekk mu dugal ca ñaan gi. amma ni ko jullit ñu baax ñu soppi moom mbir mu ñu xam la te siiw ñépp seere nañu ak baaxam ak wilaayam ci barab yépp. bismillah barke borom Tuubaa. ab dog ci seere kilifa yi ak màggam ak wilaayam. kii di Seex Sidiya radiyallahu taala anhu ak li muy rëy daraja lépp daa yëkkati woon lool sëriñ bi. wax na ci moom bind ci moom way na wesar na. bu waxutoon lu dul ñetti xasiida yi ci mboolem xasiidaam yu bari yi mu doy sëkk ñi ngi nii. alcheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha falhamdulillahi alladi nacmaahu laa yastatiicu cibaaduhu ixsaaha talqaahu in ruficat li majdin raayatun biyamiinihi mutahallilan yalqaaha wa iza raa yawman makaarima aradat fa musammimun mutayyimun kubraaha maa darra ardan ascadat bi jiwaarihi an laa yakuuna rabiicuha asqaaha tansan cufaata bi birrikum awtaanaha xataa tara magnaakumu magnaaha yalqaa jumuucahumu bi bisrin saadiqin fa kaannaha tuctiihi maa actaaha shahidat tawaa'ifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman xaanitan awwaaha mimman yaraa nafca al-anaami faridatan fi dahrihi wa zaakiriina allaha yardaa izaa jarat al-umuuru musalliman cilman bi anna ilaahahu ajraaha laa taxjubu al-asbaabu canhu xaqiiqatan intaaha fi dulumaatiha man taaha laa zaala munhallan bi xadratika al-xayaa tatanassama al-xayraatu min rayyaaha tas'a al-ibaadu ilaa ma'aariba naxwahu min amri dunyaahu wa min uxraaha. mel na ci gàttal day xam ne sëriñ bi xéwalu ñëpp la amul moroom itam ñëpp itam xam nañu ne nitu yàlla la tabaaraka wa taala. léppam ci yàlla la ko jëmale gërëm ko lool ngir xam njariñi ay dogalam. fu mu toll itam day jëriñ ñëpp jàppe ko farata wallahu alam. geneen xasiida ak ñaareel gi bi sëriñ bi tàmbalee jumaay njaarim ci la ko defoon mi ngi nii. masjidu sayqi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati wa rahmaati tuxfaru sayyi'aatu fiihi wa yuutaa zaa'iruuhu mudaacafa alxasanaati du asaasin min attuqaa wa jidaarin min saniici almacruufi walmakrumaati camalun xaalisun li rabbil baraayaa niyatan wal acmaalu binniyaati nicma mawa alladi yuridu qiyaaman aw cukuufan wa nicma mawa alcufaati in yakun lissalaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan limasna silaati curifat lissalaati fiihi wuquutun waliti gayruha min alawqaati yaqbalu nnaasu naxwahu biquluubin jamacat bayna niyatin astaati
firqatun taqsidu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati adina allahu birtifaaci buyutin sharufat bismihi ala al abyaati wajaza fi banaiha bi buyutin tubtana lil bunaati fi ljannaati innama alcheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatan min al ayaati alimathu alcibaadu sharqan wa garban sayidan cinda xadriha walbudaati min bunaati aljamili wannaasu fihim qillatun min wujudi tilka albunaati sadaruu canhu xaamidina kama yaxmad jamcu alwuraadi wirda alfuraati xafida allahu nafsahu wa culaahu wa baniihi bihifdihi walbanaati wa bani beytihi alrafiici jamiican wa muriidiihi min jamiici aljihaati wa xabaahu lilahu qurrata caynin fi lxayaati addunya wa tilka alxayaati. li mu bëgg a wax ci gàttal moo di jàkkee sëriñ bi moo boole barke yëpp ak yiw yëpp ak yërmande yëpp ku ci jullee dañuy far bakkaaram di ful ay julleem ki koy tabax léppam daa sell ci yàlla tabaaraka wa taala bu doonee jàkk ju ñuy jullee itam doon fu ñuy mayee ay xéewal ku nekk ak la ko tax a jóg sunu borom moo digle ñu tabaxal ko ay néeg di fay itam ñi koy def ay néeg ci àjjana. sëriñ bu mag bi xéewalu yàlla la ci mbindeef yépp nekk itam kéemaan ci kéemaan yi ñëpp maasa nañ xam ne bokk na ci ñuy def lu baax te léegi néew na ci nit ñi ñu mel noonu. képp ku dikk fi moom buy dellu day sant lool yàlla na ko yàlla tabaaraka wa taala wattu ak ñoñam yépp te may ko sedd xol ci àdduna ak fanu jëm wallahu alam. xasiida ñetteel gi ci yu mujj yi la bokk ñàkkul xëy na lu mu xam ci luy tegtale ne seen mbir ñoom ñaar jege naa mat mi ngi nii. jazaaka ilahu nnaasi xayra jazaihi wa zaadaka min takrimihi wa ataihi wa abqaaka lilxalqi alladi bi baqaaikum wa imdaadikum amdaaduhu bi baqaaihi musaamiika in naala alghina kayfa yartaqi maraaqiya man lam yagna misla ghinaa'ihi wa hal yastawi man hammuhu bazlu maalihi wa man hammuhu fi jamcihi wa iqtinaa'ihi am man yastari bilmaali ajran wa mafqaran ka munghamisin fi baycihi wa shiraa'ihi fatan yadharu almacruufu cinda duhurihi wa yaxfa manaaru alcurfi cinda qafaa'ihi ida maxtawat yowman qanaatiira kaffuhu taqassamaha alcaafuuna waqta ixtiwaa'ihi yacuddu namaa almaali cayna fanaa'ihi wa infaaqahu lillahi cayna namaa'ihi wa rakbin ka atraaqi alasinnati tactali bihi alciisu qafran arduhu ka samaa'ihi yasuuqu bihim xaadi jamiili rajaa'ihi wa yahdi bihim haadi jamiili sanaa'ihi يؤمون نيل الحاج خير منقص على ثقة إن أصبحوا بفنائه وما عيبه إلا عبادة ربه ونفع الورى في صبحه ومسائه moom nag doy na sëkk seere ci boroom xam-xam bu jub te jëfe te sax ci sunna su Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak du naafiq mukk xam na lu baax ak i barabam laa biir na ñëpp ci tegtal leen sëriñ bi yàlla na ko yàlla fay aw yiw ak ñooñ lislaam yëpp. lii moo di li mu bëgg a wax ci gàttal yàlla na la yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw te dolli la ay may ak teral wàcce la fi ngay jëriñ mbindéef fi kenn mënut a rawanteeg yow ci tabe sa itte moo di joxe doo denc kuy jaay ko jënd di dajale bokkul ak kuy jënd tiyaabay boroomam ak namul ëllëg li fekk yaa ngi feeñ njekk di feeñ boo nëbboo mu nëbbu képp ku ñëw ci yow ngir aajo mu faju sa ayib moo di jaamu yàlla tabaaraka wa taala ak jëriñ nit ñi suba ngoon wallahu alam. kii moo di wàlli wi nga xam ne ñëpp dëppoo nañu ci ak wilaayaam as-sayxu saadu abihi mi nga xam ne ab sërif bu wér la wax na ci sëriñ bi bind na wesar na way na bokk na ca bataaxel yi ñuy askan ci moom mu jëm ci sëriñ bi lii ginnaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak dane maa ngi nuyu sëriñ Ahmadu Bamba mi nga xam ne képp ku ko bañ yàlla na ko yàlla rëbbu ak képp ku ko ŋàññi li waral lii moo di bul fàtte xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak sëriñ bu mag bi bu waxee lii daa jubloo laa biir xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak di leen tegtal aw yiw ci ak junju gu sew. ba tey bi sëriñ bi jógee ci tukki bi am na xasiida gu mu def doon ko ndokkeel ginnaaw ba mu indi aw bayit wu yàgg doon ci séere mbiram mi ngi nii. xalafa zamaanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yamiinuka yaa zamaanu fa kaffiri
maadinuhu ajlatuhu minha nasara fa asbaxa fi